sant ko bu baax a baax a baax ci may bi ñu may ci mbir moo xam ne soosu na bu yàgg ba tey ñu am ci jéego bii ñu fekkuwaat muy beneen jéego muy wane ne lañ sosoon amul tànk ginnaaw waaye ñu ngi teg ci yoon te ñu ngi dem. lii bokk ci symbole bu rëy boo xam ni tey daje gi ñu fi daje bu ñu ne ay dongay daara Koki ñoo daje di def bés boo xam ni bésub collectif tafsirul quranul karim la loolu yaakaar naa yéen ñi fi teew ñëpp seen xol dina sedd ci teewaay gi ngeen fi teew ak daje gi ngeen fi daje ak seeni moroomi donga yi nga xam ni yéen a bokk nekk ca daara ja ngeen xam ni tey ba ñu xëyee ba ni waxtu wi di jotee ñi fi daje ñëpp koo gis mi ngi foo koo gis mi ngi ree ndax mbokkam mi mu gis te gëjoon koo gis lool wala mbokkam mi mu gis di fàttaliku wante ak moom ca nañ nekkee woon daara ja loolu yaakaar naa bu ñu taxoon a daje rek loolu tawféex la te lu neex la rawatina nag lii sabab bi dëgg doon tafsirul quran boo xam ni ñu ngi ko tàmbali atum 2019 ci groupe bii di groupe daaray Koki lañu bokk groupe daaray Koki lañu bokk di groupe boo xam ni yaakaar naa ñëpp xam ngeen ko du ñàkk yéen ñëpp a ngi ci wala ñu ëpp ci yéen ña nga ca biir groupe boobu depuis 2019 ci ay ndaw yoo xam ne ñu ngi woon ca daaray Koki yàlla defal leen tawféex defal leen teraanga ñu jàng fa ba am fa lañ fay am jóge fa nekk ci yeneen i yitte seenug xel dellu ci ne ñoom de li ñu am ci seenug dund gi lu bari ca daaray Koki lañ ko amee daaray Koki bari na lu mu def ci ñoom ci seenug njàng ci seenug tàggat ci seenug yar ak tax ba tey fi ñu toll mën a am fitu dugg ci lu bari waaye ba noppi di ci réussir comme ñi nga xam ni noonu lañ ci nekkee yàgg ci di ci amee ndam daara ji def ci ñun loolu ñu ne nag waruñoo jóge ci daara ji rek fàtte daara ji wala ñu bàyyi daara ji bal dinañ bàyyi suñu xel ci daara ji bàyyi fi loo xam ni wala tée ci loo xam ni danañuy fàttali daara ji fu ñu toll ñu xam ni fii la ñu bokk moo tax ñu ne daaray Koki lañu bokk loolu nag di histoire boo xam ni fa la sosoo ñu mën a wax fa lañ tëralee programme yu bari ci ni groupe ba di doxee mu bokkoon ca tafsirul quran ndax ku ne ay donga fu ñu daje ne groupe WhatsApp la ñu tëral programme ba mu àgg ca gisuñ ci programme bu mel nii danañ xoolaat ne ndax ñii ay donga lan wala ay nitu alquran lan moo tax ca programme boobee mu doonoon programme bu riche ba ca gën a riche nag di bii nga xam ni moo ñu boole tey mooy tafsirul quranul karim bi ñu sëriñ al oustaz Ahmad Bambali ñu gën koo xam ci xaadim li di ñu defal depuis boobu tafsir bi ñu tàmbali ko bañ ko waxee it mu rafetlu ko lool kontaan ci lool ànd ci ak ñun fekk ko mi ngi Arabie Saoudi di jàng mu ànd seeg ñun aljuma ju jot mu di ñu ko defal ci groupe bi ci façon defin woo xam ni ki jàng ba sori lool ci wàllu xam-xam bu ko dégloo dina am yëg-yëgu ni kii di def tafsir bi ni mu koy defee moom mi koy déglu dana ci am ak ndolleen bu baax waaye ki jàng ba jàngam diggu doomu buy topp tafsir bi dana ci amee yokkute bu baax ndax bu ko ibbi téeréem di déglu li al oustaz Xaadim di firi mu teg ci loxoom yaakaar naa bu paree bu dee ko doon teewlu dana mën a jaaraat ca lam doon tafsir comme nam ko tafsiree kon loolu mën ak jàngale la waaye ki nga xam ni sax amut ak njàng buy déglu tafsir bi day yëg ni mi ngi déglu alquranul karim bi yàlla wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko firil ci làkkam muy xam li yàlla doon wax lan la kon loolu boole na ko ci tafsiram mu doon loo xam ni lu am solo la tafsir boobee nag nga xam ni daka lay amal sax aljuma waaye weeru koor wu jot bu nekk dafay engagé wu ne chaque jour dafay def tafsir bi nga xam ni weeru koor gi fanweeri fan yépp dañ ciy am chaque jour mu defal ñu tafsir ci groupe bi loolu nag yaakaar naa képp ku doon topp tafsir bi ci groupe bi jànge nga ci lu bari te it yokkoo nga ci te loolu dañuy ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq waaye defal ko moom ak qabul ci liggéey bu rëy boobee nga xam ni moom la taxawee kon depuis 2019 yàgg na waaye jotaay bu ci mel nii mi ngi soog a am ñu toog ba tafsir bi weeru koor gi jeex ñu ne dañ koy tëj loolu xalaat la bu rëy boo xam ni
yàlla def na mu ngi bàyyi ko ci suñu wóllëre bee di Serigne Cheikh Niang nee ñu tafsir bi sëñ Ahmad Bambali di def ci groupe bi lu tax bu weeru koor gi jeexee mënuñ ko di tëj ñi bokk nekk ci groupe bi yëpp daje ñëw ñu daje benn place mbokk donga yëpp ñëw daje ñu daje benn place ndax loolu dafay dundal suñu xol ñun donga yi dafay dundal suñuy ruu te day tax duñu fàtte wante day tax kenn ku nekk di bàyyi xel sa morom bu ñu dajawaatee ku gëjoon a gis sa morom gisaat ko ku pertoon sa numéro morom jëlaat ko bu ñu fi jógee tey maanaam suñu relation day gën a dëgër te it kenn ku nekk day gën a jàppaat sa morom mu xalaat loolu ñu ne ko loolu de lu war a mën a nekk la ñu waxtaan ci ak al Oustaz Khadim lii it mu rafetluwaat loolu ba noppi yombalal ñu ko bu baax ba ne bés bu ngeen ko soxla waxtu bu ngeen ko soxla ak fu ngeen ko soxlaa man pare naa pour nekk ci liggéey bi ndax nag loolu du laa xarwa ndax noonee la nekkee woon ca daara ja ci lépp lu daara ji di soxla ci taxawaay ci liggéey ci teel a yeewu ci teel a jug ci jàppale xale yi jàppale donga yi ba ci jàppale sama maas gi nga xam ni dañ fa nekkoon sax di wut xam-xam te amuñu ko woon noonu mu ñuy jàppale ci lépp lu ñu soxla ci côté xam-xam ci jàngal ñu téere yi ci leeralal ñu suñuy leçon lépp loo xam ni rek luñ daan soxla la ci daara ji moom daf cee amoon taxawaay boobu kon taxawaay bi mu am depuis 2019 ba léegi ci groupe bi di ko def ba agsi fii tey dañuy ñaan borom bi tabaaraka wa taala ñu dem ba toog di ko continuer di def ak suñuy doom ak suñuy sët ñoom it ñu jaar ca daara ya ba jàng fa ba mokkal ñëw continuer lu mel nii ndax lu mel nii ku ko sos ku nekk wala nga def ko première fois nii ñaan nga yàlla dund ay at yu bari di ko continuer di def kon loolu ak tawféex la kon loolu rappelé bu ndaw la woon ci wax leen fi tafsir bi jóge ba fii mu agsi tey waaye jotaay bu ci mel nii ñu daje ne dañuy def tëjte gi mi ngi soog a am ni muy tëddee nag ki nga xam ni mooy alqaari Muhammad jàngal nañu ay ayaat yu neex mina zikril hakim waaye Cheikh Ahmad Bambali mi ngi tolloon ci tafsir bi ci suuratu Yusuf tey mu war a tàmbalee ci falamma stay'asu minhu xalasu najiya dañuy jox ki nga xam ni mooy alqaari Muhammad Faye mu jàngal ñu ayaat yooyu insha allahu taala bu ko defee ñu jébbal kàddu gi al Oustaz Khadim li mu tafsiral ñu lem ñu bëgg a tafsiral ak nam ñu ko bëgg a indilee ñu déglu jariñu bu loolu jàllee incha allah du ñàkk mbokk yi nga xam ni teewee nañ jotaay bi ñu am ay kàddu yu ñu bëgg a sànni ak ay kàddu yu ñu bëgg a jàllale ñeel jotaay bu mel ni am solo gi mu am solo nga xam ni kenn ku nekk ci ñun jàpp naa ne xolam féex na lool te am na mbégte lool ci teewee ko bu ko defee ngir bañ a guddal ñoo ngi jéggalu bu baax di wax ni jotaay bi daal jotaayu donga la jotaayu waa kokki la groupe daara kokki la ñu bokk ñëpp a ci bokk képp kuy safoo alquran boo jaarut sax ca daara ja ci nga bokk waxatuma nag nga jaar kon ñoo ngi ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu may ñi ñu mottali ci tawfiix bu bari ak taysiir di sant bu baax it ñi nga xam ne jóge nañ fu sori ku ci mel ni Abdul Xaadir mi jóge ba Thiès dagg yitteem yëpp ñëw ngir fekke jotaay bu mel ni loolu dafa rëy Serigne Aloustaaz Sarme fa mu jóge bàyyi daaraam ji ñëw moom it loolu dafa rëy Aloustaaz Aboubacarine moom it bàyyi daara ja ak ay jàngalekatam yëpp ñëw loolu it lu rëy la ak ndaw ñi nga xam ni ñoom ñëpp a ngi fi di yëngu si jàng wala di yëngu si commerce ñoom ñëpp tey ñi ci yoroon ay liggéey yoo xam ne mënoon nañ cee foro dara dañ ne tey dañ koy teg pour ñëw fekke si jotaay bu mel nii loolu yàlla na ko yàlla def ci seen misaanul xasanaat te barkeele leen ko ci la ngeen di yëngu kon dañuy jox ki nga xam ne mooy alxaari Muhammad Faye mu jàng laayaat yooyu ñu jox Seex Ahmad Bamba ñu teewlu ko incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah. mës ngeen a gis jënd karo ba pare am tuyaaba déglu leen ma expliquer leen lu kéemaane waay Wajaahidu ñoom ñoo fi doon collecteel xale ya ca daaray Kokki lu ñu dundee ñaari édition ci Grand Théâtre dajale ba am 1 milliard 89 millions de francs CFA xaalis boobu du ñu dem rek dundee ko mu jeex dañ ciy tàmbale indi marchandise moo xam ne bu ngeen koy jënd day tax laaj bi dakk te it dundu dongo yi du taxaw benn yoon déglul Wajaahidu dañu dem Espagne indil leen ay karo pour yéen ñiy tabax ngeen di jënd karo yi nga xam ne moom la Wajaahidu di jaay ngir ngeen mën a dundal dongo yi ca daaray Kokki te duñu yelwaan benn yoon bu ngeen bëggee karo de sol wala karo de faïence ci dimension bu ngeen ko mënti soxla karo yu am qualité baax rafet dëgër dimension yu mag ak yu ndaw 120 wala 280 à des prix défiant toute concurrence mën ngeen a jënd karo yii ñuy jaay jàpp leen ne benn karo bu ngeen
jënd bokk ngeen ci li dundal dongo yi ca daaray Koki ndax waañ wa weer ak morom ma 89 millions de francs la ñuy dépensé kon léegi bu ngeen dee tabax bëgg lu baax lu rafet lu dëgër lu am garantie ci njëggu yóbbu ba pare am tuyaaba xam ngeen fi ngeen di dem suñu showroom mu ngi ci Diamniadio ngeen mën ñoo jot ci 77 637 84 97 wala 77 644 04 22 te li ci gën a neex mooy boo ko jëndee ñoo la koy livreel te doo ci fay benn dërëm.